Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. saa su ne xam nañ ni sant di leen gërëm xam nañ ni ñoom loolu suñu borom booleel ak xanaa ak sutur anbiya kon ñoom ñoo fi kudaay yonent yi sallallahu alayhi wa sallam mate ko lool mate ko sëkk ci saahir ak ci baatin kon ñoo ngi sant yàlla Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaar fan ko wér yaram te yéen liggéey maa su borom taw joxam kon mbokk taale bi ñu gën leen jëriñ sant di leen gërëm di leen fàttali ci sëñ bi doon wax léegi rek ñu am ay baat yu ñu gën a leeral mooy maam xaaj mosoo am na li mu jox dafa mu sëriñ ci moom mais comme Mbàkke ma ne damaa jaaxal sëriñ bi ne ko ah man de jaaxle ñaar laa ci xam jaaxle adduna ak àllaaxira sëriñ bi ne bu fekkee adduna la jaaxal da ngay dem liggéey yi bu fekkee àllaaxira la jaaxal da ngay dem jaamu ji yàlla sëriñ bi ne ko jaaxle adduna bu liggéey mënut a faj man xaalis ma ko ma ko jaaxal jaaxle àllaaxira ko jaamu yàlla mënut a faj xaalis ma ko ma ko jaaxal sëriñ bi ne ko xanaa xam ne doomu aadama ba ne suñu borom wutal ko ñaari biir boppam ak biir bàmmeel mu ne ko sa biir bopp bu mu la itteel suñu borom mi la bind sàkk la dama jox loo ci def waaye sa biir bàmmeel lu ci def soo teg daa de woor dem ci ab seexam ku ñuy wax sëriñ Xisaa Jenn sëriñ Tuubaa ne ko Xisaa ndax xam nga lan mooy bitim réew sëriñ Xisaa ne ko Mbàkke loolu ko baaxee sëriñ bi daal Mbàkke noonu de dañoo defoon ne bitim réew mooy réew moo xam ne du suñu réew sëriñ bi daal niru na ko waaye loolu bitim réew sëriñ bi daal adduna boo fi nekkee ak foo fi mën a nekk rek yaa ngi bitim réew sëriñ bi daal ne ko àllaaxira mooy réew mu ne ko ginnaaw da ngaa nekk bitim réew nag da ngay am fulla ci toll ne loo am na ko yónnee sama réew sëriñ bi ne ko loolu de ku ko bàyyi wut da dem sama réew boo fa fekk dara dem loolee nga doon yónnee di saraka teral waaye ku da wul yónnee dara sëriñ bi daal ne kooku tag bu demee du fekk dara nee na murid yi bari nañ lool waaye li ñu bari ñeent rek lañ ñeent kenn ku ne nag yow yaay xool sa bopp xool ban murid nga ca doon nee na murid bu njëkk bi mooy ki nga xam ne day jaamu boromam ni mu waree di lëgël Sëriñ Tuubaa ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa nee na kooku di su ko xisaab fii ci àdduna di su ko xisaab ëllëgee waxtaan ku koy taalibu bu njëkk nee na ñaareelu taalibu bi ki nga xam ne day jaamu boromam waaye du ko liggéey mukk nee na kooku ci fenn wu nëbb la nekk day mujj feeñ ñetteel bi ki nga xam ne foo ko fekk day lëgël Sëriñ Tuubaa waaye du jaamu yàlla mukk nee na kooku day sabax xisaab waaye ci àdduna rek la yàq kon nag ma def ñeenteel bi ki nga xam ne jaamu di yàlla lëgëlu Sëriñ Tuubaa sëriñ bi nee na kooku moom jotul rek moom dara àdduna ak àllaaxira moo tax mu ne ëllëg am na ñoo xam ne moom du leen mën a gis foofa ndax ñooña nee na moom ñëpp dafay def ko leen ëllëg am na ñoo xam ne du leen mën a gis ndax ñooña dañ ñàkk moom nekku ci woon ndax nee na moom ku ñëw ci moom ku ne dana la wutal ñaari mbir dana la wutal ak gaal wutal ab caabi dana fab caabi teg ko ci sa loxo wax ne la sa gaal gi dañ ngi nii lépp loo andi danaa ko dugalal ko ci biir gaal bi nee na bu ëllëgee mënal sa gaal rek moo joxal nit ñi kii yaa yor sab caabi boo ko ubbee loo ci fekk yàq def daal di wax na xam ngeen lan moo wóotale adduna ak àllaaxira nee na adduna dara ci waaye mën a am ak noo mën a toll ku li fi bëgg a gis dana la fi mën a gis waaye ëllëg yowmal xiyaam ñaraa bokkoon ñu jëfal ci adduna ñoo koy jëfal ab jaam bu defee la ko war ci digganteem ak boroomam borom jaam bi ne ko ci jaam xam na
sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne defal nga ko la nga man nee na moom xaadim nga ko dana la defal loo xam ne mënul képp koo xam ne defal nga ko loo mën nee na dana la defal loo jomb koo gis ma rawul ci sëriñ bi ba muy jëf am na ko yor ay bërëb di ko xool kon mu nekk ak njëf nu mu doole ak njëf demal ca marché ba waxaane ko lu jël fukki junni sëñ Tuubaa nee na la waxaane wa yàgg boo yóbbul dara doo mën a dara ci dem ca marché ba di waxaale luy jar ñaari junni gën ay millions ci poosam waxaale mën naa am neex mën naa gaw koo gis ma rawul ci yoonu murit lu muy jëf am na gën a ay bërëb di ko xool moo tax sëñ bi daraan wax naan te booy dénkaane nooy def ñu ne ko mbàkkee boolu ci mayee ak baax wala nga leen ci ak leeral danga booy dénkaane da ngay dénk ko wóolu booy maye man ngaa may ku la neex waaye booy jaay na nga jaay borom jëpp nee na da doon dénkaane dénk maam Thierno lam doon maye may na ko si xanta gaawaan waaye lam doon jaay maam si alfaan koo jënd dénkaane koo wóolu maye ku la neex jaay ko am jëpp am bis mu woo sëñ Abdoul Karim Touré yow taana moom ci maam Cheikh Aline Fall te sëriñ Tuubaa lu mu wax lu ca dellu ba mu yàgg mu fab baaraama ko tedd ba ñëpp ci bëtum lay joon sëñ Abdoul Karim Touré ñu ko Abdoul Karim loo mën di dégg Ibrahima Fall am bis muy waxtaan moom ba mu yàgg mu fabaat baaraam ba tekki na bëtum lay joon sëñ Abdoul Karim Touré ñu ko Abdoul Karim loo mën di gis Ibrahima Fall na am bis mun Ibrahima Fall gërëm naa sëñ Mbacke Bousso ne ko lu ma def sëriñ Tuubaa nag Ibrahima Fall damaa teg fa ma sama borom teg damaa teg fa ma sama borom teg damaa teg fa ma sama borom teg kon taalibe murit war naa xool li nga xam si moo ko bëri sëriñ war naa xool la nga xam si ne moo koy tàggale sëriñ bi gën a doolee góorgóorlu fas yéene ko takku léeg-léeg nga dugg ci sa kaw plan jajju xool lan nga def ca Tuubaa gee xool yokk sëñ Sidi moo xam ne loo ca def xool liggéeyu sëriñ Saliou Mbacke bee loo ca def xool ndoxum Tuubaa ma loo ca def xool maris ma loo ca def xool dëkk ba loo ca def bu ñu ko doon ci tey loo ko mën a am ak loo ko dul am nga xool sa bopp xaw yow yaay kan xool yaakaar ki nga yaakaar sëñ Tuubaa ak li nga ko wax ne ko jox naa sama bopp adduna alaaxira loo ma digal ma def loo ma tere ma baax nga xool kër sëñ Tuubaa gii ndax sa ñaaraat ci dem tey bu ñu ko doon ci tey boo ñëwee doo fi am da nga dem mural nga xool sa bopp natt sa bopp dana tax dem ci kanam nañu xoolaat suñu bopp xool fi ñu toll sëriñ bi xool ñun ñooy kan xool dina sëñ Tuubaa defal bu ñu fa boon adduna dara ci biiram jox ci mën ñu ko fay xool nañ takkuwaat jàjjuwaat pasiyé ko suñu diggante sëriñ Tuubaa ndax kat moom lu leer nañ ñi la wax sëñ Mor Seck rek yàlla li ko sëñ Tuubaa mayee ay bis saa bu ñëwee mu toog sëñ Tuubaa di waxtaan ak moom lu leer nañ ñi la ko wax bi mu njëkkee ak dafa fekk sëñ Tuubaa boole di jàng ak a bind bu jàgg ne mu ne ko Mor na xam nga du ma tudd sëñ Mor nee na man a teel rek mais ba jàgg ne mu ne Mor man Ahmadou laa tudd neen muy jàng ak a bind bu jàgg ne mu ne ko Mor na xam nga fu ma dëkk sëñ Mor nee na man a teel nee mu ne ma Mor man jànnatul Firdaws la dëkk nee na muy jàng ak a bind bu jàgg ne mu ne ko Mor ndax xam nga jànnatul Firdaws sëñ Mor nee na man a teel rek nee mu ne ma kuddul Sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day loolu moom bi mosu ko mën a yóbbu kenn te gannaaw ba dafa Badar njàngee na moom doon nee mu ne ko Ahmadu bii di wax ak yow day dafa la dëkk ku ko yaakaar nee na muy jàng ak a bind bu jàgg ne mu ne ko Mor ndax xam nga lu ma doon sëñ Mor nee na man a teel nee mu ne man kitaabullaahi la nee mu ne ko Mor ndax xam nga kitaabullaahi sëñ Mor nee na man a teel rek nee mu ne ma yonent bu mos a ñëw jamono dañ caa jukki jox la nga séddale ba sama liggéey man nga dem nee mu ne ko gisul Ahmadu mii de gisoo tamit bu mat sëñ bi ba ne ko man maay alxuraan man ay lu mat ku ma gisul gisoo lu mat kon war na ñëw gën a doole góorgóorlu sëriñ bi jotaay bi yàgg na lool waaye noo ngi lay ñaanal jamono ju ne saa su ne waxtu wu ne ndamul islam nga yaatu nga yàkkale nga foo dem maa nga faa nekk kër yi ñëpp nag kër ko dema nañ la xalaat Sénégal ba Sénégal lay te loolu ci sa jikko la nga doole ko ci sa waaju bu tedd wooyee bu baax wa nga xam ne ku ne xam na liggéey yoon bi gën a ba yoon murid bañ dem ba tuddal wàll fii ci Amadou Mbacke ngay defaat loolu rek nga ko doy ëpp cër waaw kon yow yaay sunu ndax yaway sunu cër noonu murid waaw te suñu cër bi ñu yàlla jox ci yow dañ koy fonk jàpp ko doyloo ko ndax kenn ku ne li la yàlla jox tànnal la ko loolu mooy sa cër kon ñun dañuy sant ñun murid ak waa Laayeen sant nañu yàlla lool boole gën a yàlla boole li ñu ànd ak tiyaan yi noonu la ñu ànd ak ñëpp ñun ñëpp suñuy bokk rek waaw kon nag def leen ñaar yéen ji ngeen ànd ci islam bi yàlla suñu borom def leen kawe seen yoon kon taalibe yéen it kii mooy sunu gan di
sëñ Cheikh Mbacke Laye mu ñëw fi seet suñu ngir yàlla ak yéen jëmi Sëriñ Tuubaa mais ñaan ci doole maam Cheikh Rafal bi ma doon wax léegi taalibe bu ne ku am soxla am aajo ne di addiya ngir yàlla ak yéen jëmi Sëriñ Tuubaa ñëw teral ko jëm ji tedd ji waaw ndax ko kenn ku ne def ku ko def de war naa ci Sëriñ Tuubaa da nga ñëw say morom waaw ku ko def da nga ñëw say morom mooy sunu gan te gan teral ak kenn ku ne ñëw am addiya jox ko ngir yàlla fas ko ca na ko ca gaay yi ko def ba leen dee si déwén da nga xam ne def na waaw ñëpp ñëw dugal dugal kon ñu teewlu sëñ bi jàng tam bismillah bismillah ñu sant yàlla bu baax di ñaan lépp yàlla na doon xéewal amiin mbaax gi fi gaa yi baax yi wax ñëpp ci ñoom la dellu faqidu shay'in la yu'tihi ku amul am na lu ku fa amul mënoo ko joxe kon lu baax li ñu sot ci ñun ñëpp ñoom ñu ñoo ko moom yàlla na ànd bi yàgg bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران وبكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بالشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حزب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل ثمن ثناء اللهم ارزقنا بالألف والفاء وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالثاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالدال دنوا وبالزال ذكاء وبالراء رحمة وبالزاء ذلبة وبالسين سناء وبالشين شفاء وبالصاد صدقة وبالضاء ضياء وبالطاء طهارة وبالزاء ظفرة وبالعين علما وبالغين غناء وبالفاء فلاحا وبالقاف قربا وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هداية وباللام الألف لقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا عامة وإلى أرواح جميع المؤمنين
المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين يا رب. آمين. اللهم صل jërëjëf laay Maxtaar. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.